salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niass sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay daal di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi di wax ñi dañu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné si suñu chaîne sëñ bi ñuy rafetlu émission yi nga xam ne ni jàll na fi gars yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ñii dañu seetaan adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow ku ñëw ba foofu rek boo ñu woowee si 78 287 25 44 beneen bi nekk 77 853 67 95 boo ñëw si jumaa ji rek incha allah rek boo ñu woowee si niveau dinañ la jël si sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee mbirum tul. waaw wàllum tul nag dana am yu ma ci maye ndax jamono ji léegi dafa doy waar te nit ñi fitna da leen a yomb li ma gone gi waxoon ne ma wutuma tul ngir daray àdduna waaye ndaw day jaayante ba am li muy am war a defar dundam ay nit taxaw fee di ko opérer ba jekku ko daw songu kook ay ngànnaay gaañ ko jël alalam loolee rek moo gën a tax ma nar a sonn ci wàllum tul li tax nag tul baax surtout jamono ji ñu ne ndeysaan gone gi dama jàngale woon benn tul ma ne de ku bind asmaahu te lul tëxli bu sëñ Tuubaa asmaahu tëxli ma ne ko képp ku ko bind nga takk ko nga ëyee ko deru kundul takk ko da ngay tul moom mu dem jënd téere bi caare téere bi noonu ànd ci xasidi gi daal di koy jël ne da koy ëw takk ma ne ko yow nag yow ba may gis nag ñoo xam dañoo kandasu fekk yow nag dangaa fodoo waa ji daa fodoo yow dangaa fodoo mooy dof judul wér bu abadan waaw mooy koo xam ne xel ma daa am lu ko lekk ba xel ma mënut a jur la muy fodoo ma ne ko yow nag noonee foofee nga toll waaw da nga koy bind waxuñ la nga jël ko takk te booy bind ba yi nga xam ne tul la da ngay nekk ci bërëb bu lëndëm su ko defee nga am yéene ni lii ngay bind ngir tul la ki nga xam ne nag dafa dem ci machine am tàppe génnee téere boobu ba muy génnee téere bi yéene wu ci ak tul da ciy yéene nit ñi jàng ko ngir Sëñ Tuubaa digleem la te jàng ko ngir jaamoo ko yàlla kon kookee boo jëlee loolee takk ko doo gis dara yaay toon sonal sa bopp te loolu sax dafa logique jël téere nii jënd caare takk loolu mooy lan waaw logiqueul de moom kon kay kaamilu alxuraan kay ku bëggoon kaaraange da ngay jël jënd kaamil lekk takk dem sa yoon xanaa alxuraan moo gën a màgg lépp waaye kay bind alxuraan wala machine ba koy bind ko ngir àcca kenn xam nga lu mu ko bind ngir julliti jàng ko xam yéene dafa am solo ci bind ma ngi mel ni kaara tey jii bu nekkee nomb juwale tey bu ma koy bind li tax man balaa xale yi bind ma jël seen big jàng ci la may jàng tufli ko ci jox leen xam naa lu tax bu yéene googu amul dañuy bind ba sonn rek waaye dara moo waral secret lu mu màgg ka koy joxe ak na nga koy joxe ak nañ koy liggéey yéene googee mooy doxal secret boobee kon nit ki dinaa la jox tul bi mu doon tul boo xam ne yomb naa liggéey képp koo xam ne sunu borom dogal na mu bëgg aaru gis nga nag tul dafa am ñaari façon daa am tul boo xam ne bu la jaasi dalee du dugg am tul boo xam ni jaasi da nga dul dajeeg moom dégg nga te boo dajeeg moom it bu la dalee du dugg mooy lii may jàngale képp koo xam ne dem nga ñu bindal la asmaul tëxli bu set bu sell ka koy bind yéene ni tul la ci bind njàpp lu tooy bindal la ko ba noppi nga ut deru kundul ëw ko takk kenn mënu ci yow tuur jaasi wala jaasi di la jege te nag dalay aar di aar sa njaboot seede yàlla beneen bi ci topp nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal mu bëgg tul na fexe ñu bindoo ko laxat jaakum juróom-ñaari yoon ci téere bu mag këyit gu mag lañ koy bind mu jëlaat juróom-ñaari këyit yu ndaw mu bind ci këyit gu nekk benn laxat jaakum
mu jël loolu ëw ko takk. am na nag bu yaasin boo xam ne dañuy ibbi aaya yëpp nga daal di ciy bind laxat jaakum aaya bu nekk ci yaasin muy 83 aaya yi nekk ci yaasin yëpp ngay dugal laxat jaakum boo paree nga jël bi ay këyit yu yam nga bind ci laxat jaakum xam nga dafa gàtt nga bind ko juróom-ñaari yoon mu doon bootal gi kooku nag tul gu baax la waaye dafa ànd ak yéesi mooy nit ki bu meree lool mën na ko daaneel waaw moo tax turu yaasin boo gisee ñu koy bañ a jàngal du dara waaye dafa am doole lii may jàngale amul luñ ciy dindi nii lañ koy liggéey dégg nga lépp loo ko xam ne da nga koo def nga takk loolee kenn du la mën a dóor jaasi ma mayewaat beneen de beneen bi may joxe mooy sóoratul jaasiya lii dafa yomb torop sóoratul jaasiya ngay fexe xool ku set ku sell mu bindal la ko nga takk ko tul gu baax laa la wax nii la sóoratul jaasiya ku ko bind takk jaasi kenn du la ko doon mu dugg mukk mënu ne kenn sax da doo am yéene jaasi wala dara di ay lépp luy gaañe di la ko yëkkati di la ko doon am nag tul yoo xam ne mënuma koo jàngale damay wax dëgg rek lu mel ni tàkkatil ko kenn du ko jàngale publiquement ay temps sax ndeysaan toog naa cee kilifa mu ne ma lii bu ko kenn di joxe ndax lii nit mën na cee coup d'état ma ne ko mu ne ma tàkkatil nit mën na cee coup d'état ndax tey bu nekkoon tey nit ki dafa bëggoon a songu tey ji njiitu réew te fetal mënu koo dugg kookee mën na def dégâts mu ne ma moo tax du mag ñi boo gisee ñu naan lii ku bëgg sa réew bul ko di jox ku ne mag ñi buñ ko daan joxe da leen leer ni yow mi soldaar nga sa bakkan day nekk si xottu gerte yaa ngi dem mission waaw dégg nga ñu liggéeyal la ko am na ci yoon yoo xam ne gars yi 180 millions wala 160 millions lañ koy joxe dégg nga waxuma la dara waaye boo àndee ak mbooloo ñu fiise leen kii pisole bu nu dóoree armée danaan kak rek waaye dara du tàkk mooy tàkk teel waaw dafa am yoonu nuuraani yu am yoonu sulmaani yu xam-xam bu ñuul ak xam-xam bu kii bu nekkee yoon yi nga xam ne nag tey ji yooyu yëpp da ngeen ci mucc mooy nuuraani yu waaw moom yor naa ci yoon boo xam ni bu nu uutee bëy bi dañuy commencé fii jëm ba ci genn gi béjjënu ndeyjoor bi béjjënu càmmoñ bi mooy nekk ne téere càmmoñ bi béjjënu ndeyjoor mooy doon téere ci ndeyjoor bi ñaari kii yi ñooy doon ñaari téere yi nga xam ne ñooy te béjjën bee ak béjjën bee loolee lay jël mu ëw ko mu takk ko ci ndiggam dégg nga am naa ci beneen yoon boo xam ne kenn du ko takk sa ndigg gàllaaj gi da nga koy sol du am gaaw quoi gàllaaj gi waaye ni ñu koy ëwee da nga koy sol dégg nga mu boobu ki koy ëw du sol yére da nga koy tëj si ab néeg mu futteeku ni mu juddee woon noonu la koy toogee mu ëw ko bu ko ëwee ba noppi mu jox la gàllaaj gi waaye moom gàllaaj gi tey nit ki bu koy sol du sol yére ndeysaan dama si doon waxtaan ak benn kilifa wude la nag dafa man li muy def lool macha allah ñu ciy waxtaan ci benn xeetu gàllaaj muy kumre ñu ngi koy liggéey si deretu muus boo xam ne xooleegut deretu muus bu ñuul boo xam ne xooleegut jafe naa am na waaye jafewut gars yi moom Sénégal loo fi bëgg ñu wutal la ko waaye bu ñu jëlee deret jooju ci la ñuy toqal ci daaji daal di koy jaxaseeg daaji léegi nag yow mi nga xam ne yaa ñaanal nit ki ci loolee da nga ko koy bindal boo ko bindalee ba noppi mu wut bëy ñu wax rey ko ci waxtu timis der boobu lañ koy ëwee am na ci beneen yoon boo xam ne ma ngi ànd ak yaxu muus mu ñuul xam ne bu ñu bindee saafara si borom bu ci sangoo ba noppi dañuy jël saafara si boobu nag xam-xam bu ñuul la donte li ñuy bind ay yi ñuy bind alxuraan la waaye xam-xam bu ñuul la moo tax léeg-léeg nit gis ñu bind alxuraan mu foog ko ni nuuraan yu fekk sulmaani yu loolu na wa nit ñi di sóor bu baax a baax dégg nga ndax foofee yàlla dafay bàkku ba noppi di fa tëkku moo waral waruñ ko mënuñ koo jàngale nag fii xalaatuñ ko sax ndax loolu dansé la ndax nit mën na koo def ñëw ci isma fekk ko mu toog mu ne ko loo yor mu ne ko nangam ak nangam laa yor mu jël loolee yëpp wanaat ko ginnaaw dem yoonam baaxut loolu julli du koy am na sax ay jat yoo xam ne tey boo ko jàngee tufli ko solo boo ñëwee nuyu nit ki nopp nga ko loo ko wax rek bisimilah am na beneen nopp boo xam ne nag moom boo nuyoo nit ki xelam dina fa nekk dina continuer di def ay activité mais loo ko wax da lay gëm moo tax ñin ñëw ne la jàpp loxo rek donte koo xam la bàyyi leen ko mbaa xam nga ni charia diglewut joxe loxo diglewu ko de ñun ñoo koy def rek te xamul ni gëm gënu asalaamaaleykum dafa doy waaw
xam naa ni suba nu àggali waxtaan bi mu gën a neex. jërëjëf Mucca Mos. waaw parce que suba ñu ngi war a waxtaanee jubóole jëkkër ak jabar incha allahu rabbi ñuy wax ñi dinañu seetaan rek adresse moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow boo ñëwee ba foofu si wetu jumaa ji boo ñu woowee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 dinañ jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam.